واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci bis bu tedd bi di ñaan yàlla suñu borom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te xiirtal ñu ci def lu baax. mu mel ne niñ ko baaxoo defee ci ajjuma ju jot ci bërëb bu sell bi di xool thème yoo xam ne nii gis nañ ne yu mat a waxtaane la wala yu mat a fàttali la ñu koy gën a fàttali ko te di ci bàyyi xel. tey nag ñu jëloon thème bi ñuy tuddee makaarimul axlaaq te buñ ko waxee rek mooy ci tënk ak mbaax te muy loo xam ne jamono ji laaj na ko bu baax a baax ñu koy fàttalante ci suñu biir ndax lu bari bari da ciy tënk ba gis nañ ne sax ci lislaam dañ koo jox importance bu am solo wala dañ koo jox solo soo xam ne ci côté boo xool rek loolu da ciy feeñ ba yonent yi ñu yónni dara jiituwut ci liñ leen yónnee muy jikko yu baax mooy fexe ba nit ñi ñu def ci ñoom ak mbaax. ndax lu mën a doon ci àdduna moo xam ay institution lay doon wala bokk loo xam ne dañ ciy tënk nit ki pour mu mën a jagal lu mën a jagal diineem ak àddunaam loola lépp day delluwaat rek ci jikkoom ndax jikko ji ak mbaaxam mën naa tax lépp baax waaye jikko yu safaanoo mën naa taxit lépp jagadi wala li war a baax lépp am jafe-jafe. ndax ci niñ ko mën a waxee rek ci tënk boo delloo ci alquran yàlla mi ngi ciy wax ne di tagg yonent bi wala boog di ñu joxañ yonent bi ndax ñun en tant que ay jullit yonent bi moom lañu yàlla joxañ ci ñu war a roy ci moom ndax lim ko waxee ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin loolu day feeñ ci lépp waaye mu wax ñu tamit kan mooy yonent bi waxuñu ko ci kii yey baayam wala kii mooy waajuram kii mooy baayam kii mooy yaayam waaye dañoo wax jikkoom ne laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxir kon loolu rek daa doyoon sëkk ci ñu xam ne kon jikko yu baax mooy lépp ndax nit ñi léeg-léeg dañuy jàmbat ak maanaam doy waaru jamono te li ci ëpp du dellu ci jamono ji waaye ci nit ñi lay dellu ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal jamono jooju. kon mu mel ne lu am solo la ci ab jullit yonent bi sax dañuy wax ne bim tàmbalee woote lislaam yéefari ñi sax dañ ko daan wax ne ko ñun amuñoo yow jafe-jafe waaye liñ am jafe-jafe mooy li nga ñuy indil ndax yonent booba yàlla waajal na ko ci wàllu jikko ba kenn mënu koo jam ci benn côté ba al amin sax turam yi bokkoon na ci al amin li taxoon ñu ko koy wax mooy ñu tudde ko mooy ni mu wóore woon ba nga xam ne loo ko mas di dénk moo xam alal la wala lu mën a doon rek wala luñ koy àttaloo di ko ca laaj xalaat lu leer la cay wax loo xam ne kenn du ko mën a dindi kon loolu kon day wane ne maanaam jikko ju baax lu am solo la ba yéen yéefar yi sax biñ koy yónnee yonent bi daanañ wax yonent bi naan ko xad na'lamu innahu mooy yàlla def ko fàttali naan ko xad na'lamu innahu la yuhsinuka allasi yaquluna fa innahum la yuksibunaka walakinna zalimina bi ayatillahi yajhadun muy mel na kon ñoom yéefar yi dañ daan wax yonent bi naan ko ñun amuñoo yow jafe-jafe en tant que Muhammad waaye li ñu am jafe-jafe yow mooy li ngi ñuy woo kon mu mel ne ñoom booba yonent bi tàggat na yonent bi ba nga maanaam yàlla tàggat na yonent bi ba nga xam ne ci wàllu jikko mu amul lenn luñ ko ci mën a jame kon muy lu am solo mooy li ñu woote am na solo waaye ki koy wooteek mooy kan. waaw kon li nga xam ne mooy niñ ko doon fàttali muy jikko yooyu ak solo sim am da cee bokk ne loo mën a gis ci àdduna rek lu mu jag lu mu baax faaw jikko yu baax da koy lal ba noppi ndax li may wax ne suñu société yi bari na ci lu ñu jàmbat te loola delluwut ci jagadik société bi waaye day dellu ci ñàkk jagu nit ñi mooy nit ñi ñoo am jafe-jafe ndax moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ci risaala bi en tant que koo xam ne nii ab mujaddid la wala koo xam ne day woote ci lu baax li nga xam ne ni moom la laytaayale woote boobu da caa bokk xam-xam bu am njariñ waaye
alxamalu saalih mooy jëf yu baax boole ci tamit al adabul mardi yi mooy ay teggin kon te teggin yooyu rek daanaka mooy delluwaat ci li ñuy wax jikko yu baax kon yooyu yëpp day lu am solo loo xam ne daa mat a fàttali bu ko defee ñu wax ne kon ñu xam ne nit ki daal lu mën a mel bi muy ñëw moom yàlla da koo waajal muy ku set ndax day mel ne téléphone bi nga yor wala ordinateur bi nga yor rek bi nga koy am muy bees maanaam dara nekku ci bu ca virus duggee wala leneen luy tax muy yàqu wala muy am jafe-jafe nit a ko ciy def nit tamit bi ko yàlla boo waaye nag téewut it wax nañ la ne la téléphone bi kat wala ordinateur bi boo ci defee nangam mën na koo yàq wala mën na ko virus mën na koo dugg kon nag daal moytu loolu nga xam ne booy moytu loolu rek téléphone bi mën naa yàgg yow te du am jafe-jafe nit tamit noonu la mel bi muy ñëw yàlla da koo mooñaale ak yoo xam ne nii ay maanaam yuñ jàpp ne ay salbiyaat la wala yu baaxul la ak yoo xam ne lu baax la léegi nag di ko soññ ci nu muy tàggate jëmmam ba yu baax yooyu not yu safaanoo yooyu nga xam ne kon nit ki nu mel mooy xadaf laa man sakkaaha wa xaaba man dasaaha mooy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xadaf laa man sakkaaha wa qad xaaba man dasaaha nga xam ne nit ki daal nu mu mel rek day mel ne moom moo ko def waaye yàlla moom waajaloon na ko ci mu baax ci bu bëggee baax waaye wan na ko tamit ne li ko mën a gàllankoor mu baax yooyu yëpp wan na ko kon mu mel ne yooyu yëpp da mat a fàttali bu ko defee nit ki ni nga xamee ne ni noonu la mën a baaxee ba àgg ci yenn martaba yi noonu la mën a mel neneen tamit ba àgg ci foo xam ne wal xiyaasu billah te loolu lépp nag góorgóorlu ci lu baax dana ko may moo tax ni ñu waxoon ne mission yi yonent yi li ci ëpp solo gën ci fes bokkoon na ci ni ñu defar nit ki mooy moo xam nuñ koy fexee ba muy jaamu yàlla sellal jaamu ba te loolu lépp day delluwaat ci jëf ji baax Sëriñ Tuubaa tamit biñ xoolee ci procès waaye bala ñu ñëw ci loolu sax mooy faaw nit ki yi ko mën a dimbali ba nga xam ne nii maanaam dana mën a baax yooyu da caa bokk li ñu tuddee al bia maanaam fi muy dund maanaam environnement fi muy dund ñu waajal ko ba nga xam ne lu baax rek lay gis ndax nit ki fi mu ne dana jéem a tegu ci lu baax waaye ñàkk a dund ci environnement bu baax mën na koo yóbbee mu mel neneen maanaam nit ñi muy gis ne léeg-léeg loolu lay copier rek wala li muy gis ci environnement bi loolu rek lay copier ba tax na kon dañuy wax ne nit ki ñu waajal bu baax ba ci fi muy nekk lépp ak ñi muy àndal ak lépp ñu waajal ko ci loolu dafa am solo ci maanaam li ko mën a may jikkoom baax looloo tax sëñ bi avant muy yittewoo nit ki daa yittewoo place ndax damay wax ne ñaari xasida yi muy matlabul fawzayni ak matlabul sifaay day mel ne ko moo tënk nit ki ak fi mu war a dund ndax bi ñu waxee ne Touba dañ ko tuddee ak garab goo xam ne ma nga ci àjjana te mu mel ne boo xoolee matlabul fawzayni yim ciy ñaan yëpp day delluwaat ci maanaam àjjana daal baax lool ba nga xam ne nit ki day dund àjjana fii ci adduna sax bala mu fiy jógee di dem àllaaxira loolu tax muy ñaan ci dëkk booba yam wala ne wa maskani sallim min al fujjaari wa mnun alal ahli bi ma in jaari ak wajhal fu dahban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi yooyu yëpp day dellu ci kon environnement bi mooy environnement boo xam ne nii bu set la bu sell mu door a ñëw nag ci jëmmi nit ki ndax boo dooree ci matlabu sifaay daanaka li ngay gis ñaan yooyu muy ñaan ci makaarim axlaaq dañuy wax ne ak wilaaya nit ñi bëgg nañ ko waaye soriwul li koy maye du gis la du xam la ci aras rek wala mën a wax xaybu wala mën a wax baati waaye mi ngi aju rek ci xol bu set te loolu sëriñ bi dañoo cee teg ci yoon muy wahab lana makaarim al axlaaq maa taxaabub bila siqaaq te loolu mooy yooyu yëpp dafa wax ne wajhal saxirana yuaxirul kabir wajhal kabirana yuhinu li saxir wajhal qulubana ala tawadudi bila tanasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafur lam ko dajee mooy ata nasira muslimina xaasixina wa muminina muxlisina saalihin nit ku ne ñaan ngaa doon jullit bu ma sëkk waaye jaamukatub yàlla buy sellal jaamu te yooyu yëpp nee na ñu ngi ko tënk ci jikko yu baax nekk ci yow jikko yu baax yooyu nag soriwul mooy boo ko nattee toujours da nga ci xam ne yaa nga ca wala nekkoo ci li ma la wax ne buñ la waajalalee jot maanaam tàggatal la waajalal la yow gone gi ay waajur yu baax waajalal la environnement bi ngay dund maanaam fexe ba li ngay gis lépp di lu baax lu mel ne ki Tuubaa boo fi dund nga xam ne yu bëri xeex nañ ko ba jëlee ko fi nga xam ne tey jii boo ko bëggoon tey bu dee ab safaan boo ko bëggee tey feneen ngay dem waaye du ci biir dëkk bi moom mënoo ko fee am loolu mooy waajal nañ li ngay gis ci kaw léegi nag ñu jóore waajal sa biir yow muy la jàngal la xam-xam bu am njariñ ndax dañuy wax ne xam-xam it fi mu ne
mën naa lor doomu aadama bu fekkee ne amul njariñ ndax comme buñ ñu waxee ne xam-xam am bu am njariñ rek mooy xam-xam bu amul njariñ mën naa am nit ki mën naa jàng loo xam ne du ko amal njariñ kon li ngay jàng amal la njariñ ci sa diine ak sa àdduna loolu daa am solo ba noppit boole laat nit ñu baax ñoo xam ne nii toujours ndax dañuy wax ne léeg-léeg ñuy jàmbat xale yi naan dañoo am jafe-jafe ak yarootuñu nàng muñ waaye est ce que tamit ñi leen war a yar wala ñi nga xam ne ñoom dañuy xool mel nañ liñ war a mel wala waajal nañ leen ci niñ leen war a waajale léegi loolu léeg-léeg day doon jafe-jafe ndax léeg-léeg da nga gis koo xam ne mooy responsable ci xale benn war koo yar wala def ci moom jikko yu baax ñu gis ko muy génn ci làmmiñam wax ju ñaaw wala muy saaga ci kanami xale yooyu wala muy dugg dàggasante ci kanami xale yooyu yëpp nag xale day mel ne ab mémoire rek day mel ne loo teg muy enregistré nga xam ne moom li muy gis da ciy bàyyi xel mu mel ne yooyu yëpp nag kon mat naa di bàyyiwaal xel ba nit ñi tamit li nga xam ne nii ñoom la ñuy wax wala di ko def ñi ci xool seen boroom waaye tamit ñi ci bàyyiwaal xel xale yi nga xam ne ñoom lañ wër te ñëpp di roy ci ñoom di copier ci ñoom kon mu mel ne kon yar xale am na solo waaye tamit mag mi nga xam ne mooy yare tamit fexe ba moom it jikko yooyu nekk ci moom loolu it lu am solo la ndax bu ñu xoolee ñun suñ réew yu développé yëpp dañuy wax ne yàlla du dimbale maanaam day ku muy dimbale état bi nga xam ne nii dafa tegu ci yoon donte nag ña ko yor duñ ay jullit wala duñ dara ndax da nga gis fii yu bari loo xam ne booy xool réew yu doonut ay jullit sax ñoo ci waxin nii manees naa jàpp ne ñoom ñoo ci gën a avancé ci réew yi nga xam ne jàpp na ay jullit lañ te la ko waral mooy seenu góorgóorlu rek ak nekk ci li ñu war a nekk ba yàlla fekk si leen ci nga gis réew yoo xam ne kon yàlla maanaam ci àdduna moom doxalinu àdduna du xool kii julli la wala du julli waaye ci sell rek lay xool moo tax ñu ne li muy def maanaam di ci dimbalee ay nit du ko xool ci maanaam kii jullit la wala réewum jullit la wala réewum jullit waaye mi nga xool ñoom ci li ci seen xol ak li ñuy jëflante ci seen biir ndax réew yi am na ci réew yoo xam ne àgg nañ ci dox di lekk di sànni ci mbedd wala nangam ak maanaam sañatoo ko te yooyu yëpp dañ koo dox xeex ko ba mu jógee fa ngay gis nag réew yoo xam ne ñoom dañuy woote ne ay jullit lañ ba noppi yooyu yëpp ña ngi koy def ñooy toog di xas sa moroom jullit ñooy toog di waxante lu bon di ŋàññante ci li ci ëpp nag intérêt àdduna dong lay doon mu mel na yooyu yëpp nag kon mat naa bàyyi xel maanaam fexe ba noonu ko sëñ bi waxee tracer ñu ko wala nit ñi lii ay gàllankoor la yoo xam ne maanaam mën naa gàllankoor nit ki ci diggam ak mu àgg fi mu war a àgg mooy iñaanante da ci bokk mooy xasante ak ñaawante ak yéenante lu bon daanaka yooyu yëpp da nga koy gis nit koo xam ne day taxaw di yéene moroom jullitam ak dee wala di ko ndokk ci ay situation yu metti moom yàlla na dee wala yàlla na nangam yàlla na def nangam ci yooyu yëpp di yu ban yoo xam ne ni waxuma la ki nga seqal ak jullit maanaam ngeen doon ay jullit sax waaye sa moroom nit nii rek waroo koo ñaanal lool te yooyu dañ koy gis te ñi koy waral yëpp àdduna dong moo koy waral mu mel na nag yooyu yëpp ñun di xool fu baax dana la musal ci yooyu mooy ñu fexe ba nit ki ñi muy àndal doon ñu baax li muy gisit di ko copier di lu baax kon mu mel ne yow mi amul yàlla nattoo la ak njaboot ngay responsable bi ndax dañuy wax ne nit ku nekk ña nga njaboot ëllëg dinañ la laaj noo leen sàmme woon kon tamit day am solo bu baax a baax ñuy bàyyi wàlla xel ne kat nit ñi kat ak nit ñi mel ñun dañoo am responsabilité ci ñu baax ak jéem a dindi yooyu nga xam ne ay gàkk-gàkk la te nekk ci ñoom mooy yooyu nag buñ ko defee bam dañ da ngay gis ne dund gi day daal di neex ndax àjjana fi mu ne neex na lool waaye la fa yàlla maanaam ci ni ko yàlla waajale mooy daa fexe ba nit ku nekk mu dindi ci yow luy def ci sa xol ngay iñaane keneen ki wala dara tey ji da ngay gis nit koo xam ne maanaam nit ku ne li ko yàlla sédde rek war na koo doy war na koo doy ci muy xoolaat wala muy xool maanaam yëfi jàmbur ak nu mu mën a mel rek ak dundam daa war a doy ci moom sëkk da ko war a doy mu sante ko yàlla xam ne lii la ko yàlla séddee bu ko defee rek yàlla mën na koo yëkkati waaye loolu nag day mel ne bu dee réussite boobu moom bu dee mën nañ ko waxee noonu dañ na moom la yàlla am ci àjjana mooy wana sax naa maa fi sudurihim min xillin ixwaanan ala sururin mutaxaabilin kon day mel ne àjjana moom yow foo mën di dëkk wala àjjana juñ la mën a séddee rek day mel na dalay doy sëkk ba yow ñi ci des sax doo leen tal ak luñ la dàqale àjjana wala ñu gën laa neexle loolu nag li ko waral mooy na kon xol yi dañ ciy dindi lépp loo xam ne ni
luy iñaan la wala xool sa morom di ko bañ wala nga koy soxare lim yor wala nangam kon nag àdduna fii sëñ bi tamit lim ñu waajal te bëggal ñu ko mooy ñuy dund àjjana jooju ndax bu day laaj tamit yii dañ ci suñu xol mooy bilaa taxaasudi wala taxaasudi wala tadaabur wala tabaaxut bu yooyu yëpp dañee nag ta nasira muslimina xaasiina wa muminina muxlisina saalihin daal di ñëw kon mu mel ne li ñu wax ne wilaaya soriwut waaye nag yoon yi koy joxe moo xaw a jafe metti lool ba nit ki faaw mu tàggatu ci ba nga xam ne nii maanaam yii yëpp day daal di yomb kon ci gàttal daal xam naa ne loolu moom lañ bëggoon a soññante ak ci laabirante xëy na xataayu waxtu wi ak lu bari tax na liñ ci waajaloon ak liñ ci bëggoon a wax du ci mën a jàll waaye daal ñu xam ne loolu soññeb sëriñ bi la muy jéem a fexe ba di baax tey waajal nit ñi di leen tàmmal ak wax lu baax ak jëf lu baax ak di roy ci ñi nga xam ne ñoo baax wala boog ñoom lañ foog ci ñoom ak mbaax te loolu lépp da koo bind moom sëñ bi bàyyi ko fi ñu koy gis yonent bi da koo jàngale mu leer waaye sëñ bi tamit jàllale waxi yonent bi ndax moom daa mus ta dañ ci doon rek liggéeyaa ko nub yonent bi te defe ko ci anam goo xam ne nii maanaam anam gu mat la daal goo xam ne képp koo xam ne lu baax rek la ñor loola war na laa doy sëkk kon loolu war na laa doy sëkk muy ci taalif ay téere yoo xam ne yii ci tawxiid la yi fiq la wala yii tasawuf lay jàngale ba jàngale sax ci àdduna ndax tomb yu mu daan def ak ay ndénkaana yu mu daan def yooyu yëpp di ay njariñ yoo xam ne bu ci nit ki tënkoo rek diggam ak baax mën naa baax te dana doon royukaay boo xam ne ni moom la mooy bi sëñ bi bëggoon ak bi mu doon wër kon ci gàttal daal loolu moo doonoon bindu tey bi di jégguluwaat ñëpp ci ñàkk a leerug wax ji xañ na yéene ji moo ko ëppoon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina wa hab lana makarim al axlaaqi ma tahabub bila sixaaqi wajxal saxirana yuwaxiru lkabir wajxal kabirana yuhinu lissaxir wajxal qulubana ala tawadudi bila tanasuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafur xata nasira muslimina xaasihin wa muminina muxlisina saalihin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi